الله ونعم الوكيل نعم المولى. Badi ngono nyemu kankularo teme ya lonko akabo Dairatul Madina Suwane ila presidamba mimboko Imam Al-Haiba Haidara ani Sheikh Lamin Suwane ani Daira dingon mumebe katandia lako Al-Haji Karamba Suwane abijane hanibiye abijamba njeli abetala jamba njeli sate kono le fo aramisalungo tembo miya lonka abibola je katabu subi ning afutada je osomo arjumalungo na asedebe jumo salindila je Juma salo kola ase kontine anale Islamic Conference bake miyalonko wono mudina kachati. Wale kwebe nyinkibaro sindila banko nyato nkola animu banko dina dunkelu talibolu kanuntelu teru libe dawoda misilimu libe dawoda yalumu mekumandi nyindina kachato miyalonko walebe kela juma salo kola bursubi la minsuwane la kordakono. Walebe jamaa mwurbe kumandaji mimbe tambila nyin Islamic Conference wo nyato walebe kela seho fangoti Sheikh Al-Haji Karamba Suwane wala mbedua la fo ala saate fangosu si maya bala ni njata kendea akadua mimbeke mwole fo ala se wudua li bejabi amunta njinde mukibaro temeyano mkwa kabona Dairatul Madina Suwane nkolu guri la presidamba Imam Al-Haibe Haidarati anin Imam Sheikh Lamin Suwane wala yemo bele kumande nyindulato ala baragabi abuka badloje Allahu wa ni'mal wakil. Assalamu alaikum badilla moy lalo. Assalamu alaikum badin jiberalo mobe dawda ngal konton altona konton dimala kal haklo gam dal bele moy kan ala la wadla bundala kotake su radio to memo 99.9 mimbal bikama bidum mbe hakadanol kala do mi yaron ko wala mo ni nyum programme banta mbe kirim banta do min kana don wala kana programme oti programme mi yaron ko wala mo na bambana wala programme dima min kana jang bar bi mbe e shunyala do manding programme do be mburi jam mi yaron ko la hido tatala already komba fintin lanen ne butum wo fintindiro kono nyenta fintin la nyame wala mo tumala minna sirfa sirfol gambeba miyal wala kake daro hayr ziyare akata nyinan fanan sibiti tambila butu nyin sibiti tambila to kundo ma beta jere ninna siwo fon ma beta je tumala minna ma beta je furkana o programu nyin fanan kama beje ka bondale wayatina utun pi kotake nato programu wale noma kotake fulka findin na jamamu wale mini ala nko yintembeng ibebe kibe ro kekane andi bebe batro kekamfanang kajiko ato programu nyimi ala nko wale bejan pro nso findin dale wale daro hayru nko la gamo fi nte fengkala don minao kamo nyim findin lanane esaje ninga findin don lamo ilabe dawda esaje staramfi o programu nyin noma esajen nen asta dum badun lo komen ka funyamen do wala munna pi bo watin do tala na bomboran bul do bu ngo program bon nambari be hako dal na la bawo dal na ka samanan kun ka funyamen bari jannin kata do ninyita kota ka fanam bale kasamas daru hayr sirif
kale alo nyamen sango sanga ka ziare ke bifana ma bita wolto bedamen be signol fe mini fana yalon ko ni sirful be siren tundo nyin kan ba alfa dona lamba nyin kala sa tofon asna sata hanen sirful la taranyo bulo kata nyade ba eto de malo deto muhammad lamin sambuleti muhammad lamin sambo minto ebina ko jinyake kominoto muhammad lamin butun afalen ni tar sirf kunda ngalon alne sirfol meta siren c'est fem fogné kabral ne sirfol dun tan yobul kana fop bi haklo be menu kan alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin comme ye ñinen kan in tola barante fana meté ñinen kay tola bar nga ñi je comme ko e mu do ko laleti radio ne beti atabake la ñinen karo nga moya bu ñatam ntol den tol mu dindi ngoleti bare sir folu ngenin na alfa letara ntol be o simfale noka bare yajele niajentol mang sino fo natan ngenin na alfa letara sinya betole la sinya kendo karamol miti mu yalon ko a imela talibol tuje wolatina na ila ni lungo na sita ntol fanam buka sino kabulina ne kanana ngamabe duwala mi yalon ko ngam wala taranna alfa allah kake an wol no ela siode alhamdulillah rabbil alamin sinya better sinya bete islamol sio talibona karamola sio wole ben ni sir folu tema aketam sioti mu yalon ko badiya drone bi inshallah danke ando mu sielte fana meme meta silam beten bomento isa haymano ane santem ha wo ani sainte ma katum a 30 tol dol ma wulu o metale katum bi intebe dami ha sanje tanani nim fe ngaw soto dum ngeni na alfa tara i meta kon woto wo mu sanje jamalete dum kairo drone ben tema sanje keme komanto dimmo ba haymala sanje keme komanto de beri mama min sehma fujuti bira dunta jan katun na alfa la sataroto atele islamu dundi na nyimbanko kan wolatina nan ye karandi me karandi wolom itolom dol karamondi katu momi ye dundi muhammad ladino kon womi karamoleti wato wanya oto metale wo me nyaw nyang kairo drone bi kairo drone bi ntolle man talbe ya da fano itolie bare itolie karmo ya da fal inshallah ko ya fanya me butu mun mu yama roti dum talbul be siyar mi jamal be jibe kan nyin tembe ibe mun kala yama roti ko nyim min fu karamo nin karande ngol tema mun nyanta tula je alhamdulillah boja ila nyinen karo kuma ya tabaka e nafa soto e bayri bimbe jamani le kono mulu lafta ka karamo ya yom fandi wo mutardelati karamo anin karandi ngo tema wallahi momi ye dundi mu ye karandi ite mom wo jo soto no woto a jorom meneti ye bataye ay funti la dimbayal kan wo bata kilingu tol nga wole taram fama ñol ibe batari bare bata nyaadi le bije o mu kayra bataleti katu imaje bi alhamdulillah momo yen tolje ha hani mallon isaje ko me ñun mu nyaabo molleti asabu tamina wolo mu karmo yaati kon woto karmo yambe ya maro min dila talibul betula ha nga wakili nga wakili karmo ya manke dunya ko damati fo alkiyama kana bula jamano mimbe fokan nimbulata jamano mimbe fokan ten ko me hani momam fese a moti o mu nyonenel tide karmo ya ku sotorino katun han muhammad ay karmo sotol sallallahu alaihi wasallam ay karmo sotol e ibarlo na nyaade le ko muhammad e karmo sotole e ala ko nyaal qur'an kon allamahu sadidul quwa kon woto jibril ma karamoti woto nite nata bi yaaje fango ko e londo soto ite man karamo soto ha ibe fango lenene la ko
kono tombe ya marodi la talibol betula kar molu ni la kuoku nasira mbenga wakili nganange kidimandi nganange kidimandi na duata na komoye na duata na bankoli biringambia fo senegal fo gine bisau katun kunun akibaro nyin soto fo mali fo moritani abe mobiya e kon woto ibe nata mi walinja wolom nyinti ka karamol la duwa nyimata e mbe duwala e duwa minke ay janjam nyim bankolu kan ngamin foten atol fanan ala yalu jojor nya nyimala ala yake jari na be jang kote ke mbe jata kende ari inshallah e ko to dun kote ke to mu muhammad lamine sambuleti telom e binako almamoti nyimmi be sirim bulba karola wolom badiana almamoti nyindo mumbe mara karola wolom na katemtem nema almamoti nyindo wolom kabiling almamoti nying badiana na imamolomati wodo wofana mu kabini imamoleti nyindo mu naibuleti e mongon almamo kon woto ninni alfa lebe sirinja kamabe karamola duala wolem betu sabuja alhamdulillah obetata bak baraka bak ngatentu ngajay baranga mo kelin soto soto mimbe diam na ni jula khamla inje kare som kansi ku jiju di cin suke yati kabilinde kabiling si juma si gaba sombo inje mri juma yati kabilinde ana fana mbo momu mustafa mari wa me baba kabili ndi juma yaayu insha Allah no tu ye morola ko di janjam wan atiyom apalum alobumi uli wodo mun tata lu tok ku mamoli ko rechem cheikh na cheikh mafou o jokotu cheikh mafou bar ru tok li tok di sehatabu di samsidin ko ru jokotu tok lo tok jamana yoli don ko do jojok man ko ni fana ko ku la ko me eno bandru juku do baraka selo passo sanabe me karam yaay man si jow si tokul kuni fa ku se hatabu di sema fu di samsidin man ku la kori ma jakam sos man si baji ke sumay to karam yaay de man lob me karam yaay e bunte letoto dunya lakhirah anu sanu bayita karmo shaytan pana kana karmoy oto li du d'accord karam yaay yi ki meru juju ku tegula kati kampoli di ku mamoli du manji mati ati buyinu mabu bu kay kajegor buyinu maw nanu jegoru medu juk kala ko be karibe na kat karmo yaay du juk si ke koyma kameri sulu pasoli to yoy kammi uli ko nyil manu sambar manu tobe no lamu juju mu jitu wa jakaw du lakor yo wayna me karmo yaay ware no ni beyo to yoy kammi wate ne si fu kunda wonki ja ul panuri ngutate kata cheikh na sey mafuj o waju me ba me kalmatu la ilaha illallah wule tinte yololi uya yati jingeke yan sena sema fu yo abilo me akumase lobe dede kalmatu la ilaha illa allah wul babe jangu wele babe yata kerken wuli anatu bu talle babe wuli du sasale mitey baru baju yololi du winuma wandu jukume sirfo la ilaha illa allah yan nam alli lemi babe yo ngarlol mi ke suma yo ke otol kokre safi reje yan ngarlo me man bulu toku loli man baju watit man bu lob bobu kanako ol ko kede sahi karamo yaayi wa fo bajoye wa fo sete anu san mitekan jakum wunku karamo yaayi don ko ko kede sahi ke fay tuyo re safi yati ko limama ko kati jingake ol ko kede sahi ko ko duwa ol ko kede safi kati mohammed gambi mati jine bisaw mati jine konakre mati mali mati mauritani mayanyor metata beten nyesay la ilaha illa allah muhammadur rasulullah mede kam bulay la ñu ñu rata te dik suumay du lobu ko taliba ko ankenal man lo hal ku karama ko lola insha allah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalamu alaykum do bali wolo wala kata kacha sutu nga minke sirfora soko no alhamdulillah to wala kata kacha bar mbe tenden nan nal be tenden kacha to malala ala baraka kila Benga saliki la masalun nabi Kila Benga saliki la masalun nabi
كلا نما بين اصلي كلا بسال النبي على الكاونتي كان نفيا بين اصلي كلا مسير فوكوندان كونو سالتا كلا مسال النبي بين اصلي كلا مسامشي جادو فون سالتا كلا مسال النبي من أصل كلا ما سرق كندا كل بيبي كلا نو مسل النبي كلا من أصل كلا ملاك ود كلا من نقود من أصل كلا مسل النبي لاي من أصل كلا ما كاش مشلا فون سد كلا مسل النبي علم ما قوي من أصل كلا ما سرق كندا كل سد كلا مسل النبي كلا نما من أصل كلا من أصل كلا ما أم قشو فما لسد مسل النبي سمسري جدو سرفو أتل سد كلا من أصل كلا ما مثل ما كنا كل سد كلا مسل النبي مكسوكو مفرين من أصل كلا ما سرفو كنا بوم سد كلا مسل يا ملاكو بكلا من نكوت بين أصل كلا مسل النبي الله دا سلامي بومبا سي سمسيني جاتو يا دالي خيري بومبا دوا بيه علم ما كوي مكاموي والله سمسيني جاتو فيلو سيري فوكوندا دا سلامي بومبا دوا بيه بومبا دالي خيري بومبا أما سيري بومي مومي دالي خيري بومبا دوا بيه بومبا سي سمسيني جاتو لا مولو داري خيري بومبا دوار يا داسي لامي بومبا داري خيرو داري خيري بومبا دوار بيجي بومبا داسي لامي بومبا دوار بيجي سيرو كنا نقولو يا فو داري خيري بومبا دوار يا بومبا داسي لامي بومبا Alinda nda samsidiya dali khairi bumba duwa biye bumba dasilami bumba duwa biye mobe yengin kumu fole dali khairi bumba duwa bi wallahi bumba dasilami bumba duwa biye mahuyi wayo fole afo dasilami bumba duwa biye bumba she mahuyi wali wallahi bumba Sidula Molu ya for Dasilami Bumba, Duabi, and in Balasil Bumba, Duabi, and in Mago, Mafu, Wali, Ulai, Dasilami Bumba, Duabi, Bumba, Dasilami Bumba, Duabi, and in Bena Bumba, so Dasilami Bumba, Duabi, Dasilami Bumba, Duabi, Mobe, Bumba, so Dali Kairi Bumba. Dua biye o bumba dasilami bumba dua biye se mami na fama ya ho dasilami bumba dua biye bumba o dasilami bumba dua biye La ilaha illallah.
إله إلا الله عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو لا إله إلا هو مالك الحدود سلام مؤمن معين عزيز جبار متكبر سبحان الله أما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 وهب له ولاية لا تستطيع أنت الذي ليس سواك مثله أجعل إلهي فهل مقبول على الكافر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات وذكر الحكيم واجعل لنا حجة يوم الدين اللهم انفعنا بما صرت فيه من الآيات وذكرنا بما تلوت فيه من البتلات وكفر بتلاوته عن السيئات إنك مجيب الدعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسر أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الحال وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان آمين وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان آمين ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان آمين ونبهنا قبل من أيام النوم الغفلة والكسلان آمين وأمنا من عذاب القبر آمين ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران آمين
ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفقار أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وهمومنا وقائدنا وسائقنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم اجعل أنسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودللنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة ومنقذنا في الفتنة وأعصمنا به من الزر والأهواء وكذا الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بسعادة آجالنا وحقق بالزيادة آمالنا واقرم بالعافية غدونا وأوصالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واصل سجال عفوك على ذنوبنا ومن علنا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا والثقة بك ذقنا واعتقادنا وامن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين آمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرناه ونور ما تلوناه من كتابك العزيز هدية واصلة ورحمة متصلة إلى روح عبدك الشيخ محمد شمس الدين الحنفي ابن فاطمة. اللهم أوصل ثواب ذلك إليه واجعل نورا يسعى بين يديه. اللهم اكرم به مقامه وضاعف به ثوابه واجعل الرحيق المختوم شرابه. اللهم اجعله في أعلى عليين في جوار سيد المرسلين. اللهم ابدل له دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم انس به وحدته وارحمه غربته وتجاوز عنه يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلاة على النبي أك جابوتامي دومامي ركامي أك تاليبيني دينيو suñu dekendor yi ño xamne guddi beccek baynañu sen lepp ngir cheikh assane sansidine pour taxawal bes bi dekendor yo nonu pour ne len sa ñom bes bi tay du am donc ñu ngi len geram di len sante di len ñaanal comité d'organisation ziara chama sa samsidine mo ngi remercier suñu dekendor yi commune kataba 1 arrondissement kataba 1 département de bignona région de zingensor kilifa yi jeunesse yi jigéni di nuyu ñep nuyu comité d'organisation ño xamné ñom lay andal liguey goudi beccek depuis buñu annoncé depuis daw bu ngey jëk bi ziaré bu passé ño xamné ay ndaw yi dekk bi la ak commune bi ak arrondissement bi ñom ñoo mobiliser pour taxawal bes bi liguel sen serigne muy cheikh cheikh mohammed fadil ibn cheikh samsidine pour ne len sa ñom man en tant que président duma si dara liguey bi ni bi ngeen gis ni gennaw yalla ak yonenti ñom la man dama len coordonner rek nuyu diaspora ak talibé yi ño xamné ñu ngi bitim rew ndax wax deug yalla def nañu lepp financièrement, moralement et physiquement, c'est représentant Mouyifi, qui est représenté Mohamed Fadil Cheikh Abba ou Cheikh Samsidine. Def nañu lepp, dugal nañu sen loxo, dugal nañu sen xam xam, sen ki bi xalaat def lepp def nañ ko fatabarakallah machallah. Nuyu
sama président bo xamné mom la remplacer won fi ndax daw mom mo fi nekkone moy cheikh mohamed fadil ul cheikh mafouj ul cheikh samsidine may koy remercier ndax wax deug yalla defna limu mun be fa tabarakallah ma sha Allah tay ma don ko ma remplacer ko nuyu les pays ay sous région yi délégation ñu joggé Gambie ak Daïra Guinée Bissau Mali Mauritanie be Sénégal fu nek ñew nañu fa tabarakallah ma sha Allah di len dalal di len ne massa cion nuyu le sous préfet monsieur le sous préfet de l'arrondissement de 81 ko xamné sama xarit la fa tabarakallah ma sha Allah bes bu nek muñ may wo di ma cherif fo len tol liguey bi fan la tol donc fa tabarakallah ma sha Allah organiser na celle des djuluno ak kilifa yi ak tous les chefs les trois que les quatre communes les maires des quatre communes ma ngi les remercier fa tabarakallah ma sha Allah ñom les quatre maire de l'arrondissement de Kataba 1, oui, le maire de Kataba 1, le maire de Djouloulo, le maire de Kafoutine et le maire de Djignaké. Fatabarkallah, mashallah, nous sommes tous les deux. C'est l'ojo. Surtout, monsieur le maire de Kataba 1. Fatabarkallah, mashallah, nous avons une mention spéciale. Il y a des organisés qui ont été réunis. Il y a des gens luma am fa tabarakallah ma sha Allah kumu remplacer on fumu ko bayon mom gel nako fofu nonu mu yokko fa tabarakallah ma sha Allah cv djulolom ma ngi lay nuyu la douane gendarmerie eaux et forêts la santé senelec ak vétérinaire chapeurie fa tabarakallah ma sha Allah ñep taxawl na be bes bi am mention spéciale aussi au chef de douane sac bu nek siliti ma ngi koy remercier fa tabarakallah ma sha Allah sank la ma wo mu ne ma cherif andina la enveloppe pour ki nakassat sama participation militaire yi commandant militaire ma ngi len nuyu di nuyu ñepp fa tabarakallah ma sha Allah donc lolu bu wesso may nuyu daayira yépp nuyu sama xarit sama dom ndey moy le DG docteur Abdoulaye Balde DG Apex ndax depuis bu ma ko wol maneko man lañu fal comme président comité d'organisation mune ma cherif dina la si jappale te fa tabarakallah ma sha Allah jappale na ma accompagner na ma ci ziaré bi financièrement et physiquement et moralement mom si bopam taxawul na fi ñewal na fi demb xamna lu dess le porte parole insha Allah dina ko yëkël nuyu tous les délégations autorité locale local ak cherif serigne yi ak mbollem juliti yëpp nuyu sama porte parole di ko remercier cheikh cherif bon ibn arab bon cheikh nasser samsidine bon cheikh mahfouz bon cheikh tanda khiyar bon cheikh mohamed fadil mamin may koy nuyu sama magla sama étudiant sama ki la sama serigne la ndax liguey bu may nek ni mo may xelal bes bu nek mu may nan cherif la rabas defal ni defal ni defal ni te alhamdulillah rabbil alamin xamna yobna ma wonna ma yol bo xamne fa tabarakallah ma sha Allah cheikh bon mom moy suñu missionnaire ndax liguey bi ni man ak sama comité d'organisation li bu amé gennaw yalla ak yonent mom cheikh bon la fa tabarakallah may koy remercier diko ñaanal
yalla may ko gudi fan kilifa yi mission buñu ko jox yalla nako ak mutal yalla na lay sur mission bobu non donc buma joge fofu nonu duma meuna jek ba ki parel sa manuyu dino cedi aussi guinée bissau fa tabarakallah ma sha allah ak les députés ñi mamu jabi ben sambu mustapha lo jata ak yeneni le maire de sindiam mom aussi tane ak le maire de bindiona ak abdoustane wala le maire de sindiam monsieur le ministre mom aussi ministre monsieur le ministre abdoustane nuyu sama jarbaati talibu aydara ak ministeram ndax fa tabarakallah ma sha allah yonina ma enveloppe bu tak pour ziaré bi ak ministeram donc fa tabarakallah ma sha allah ma jërëm ñep di sante ñep di bal ak ñep gani fidèle yi ma ngi len balu ak man ak sama comité d'organisation ndax dal gan neexul mën ngeen ñak ndox mën ngeen ke xif te man ñun yeguñu ko wala mën ngeen ñak nelaw sax am fi ngeen mëna nopole amulen ko lool yeb bu amé man cherif la rabass man may responsable motax ma ngi len bal ak ngeen bal ma ak ki tour comité d'organisation ak tour kilifa yi assalamu alaykum rahmatullah di commencé ñu bi suma tour suma pap mu le khalif cheikh mohammed fadel bu nenne sachidine aida suma pap la suma pap ci lepp te ñu yaakar ko nak ñu yaakar ci ñaan yi ñu yaakar ko ci lepp yalla nako yalla may guddu fan may ko wër bu yalla amin di nuyu le porte parole koku suma mag la suma mag bu baax di nuyu le président du comité d'organisation di nuyu bepp autorité bu fi nek ba commencé ci délégation commencé ci le sous-préfet Amadou Wagé sous-préfet mang lay nuyu un sous-préfet qui est disponible qui est près de sa population lepp lo xamné population bi soxla nako suba bi ci goudi mi ngi ci taxaw yalla nako yalla may possibilité di dem ak di indil nit ñi bëgg may nuyu l'honorable député Nima Goudiadi première vice-présidente elle est en même temps première vice-présidente du conseil départemental 8e vice-président de l'assemblée nationale et sa délégation di nuyu le maire de Bignona Bakary Diatta ak sa première adjointe Ousmane Sonko di nuyu le maire de Djouloulou muy monsieur Sekou Badji et sa délégation de nuyu le maire de Djinaké monsieur Amata Djemé et sa délégation de nuyu le maire de Sindiam et sa délégation de nuyu suma adjoint fi nek muy Penda Sow ma premier adjointe et Tierno Ismaël Diatta deuxième adjoint et la délégation de nuyu le secrétaire général de l'AI BD di nuyu Fodé Diassi représentant du chef d'état de la Guinée-Bissau di nuyu le résident chef Sahar commandant brigade de la gendarmerie de Djoulou ñu ñoo ci service yi nous avons aussi le lieutenant de la douane monsieur Sek la Selek nous avons Abdoulaye Diéyou aux eaux forêts nous avons ici Abdou Touré La santé, nous avons Alioune Ndiaye. L'élevage, nous avons Abdou Karim Diédou. Ci suma délégation, duma faté le président des chefs de village de la commune de Kataba, cher Maleni Diemé. Un chef de village qu'on doit beaucoup remercier ak lepp lo xamné mi ngi koy taxaw ci dëkk yi. Donc aujourd'hui
tay bëssu ñaan la bëssu ñaan bëssu ñaan pour ñu mëna am jamm suñu réew Sénégal pour ñu mëna am jamm suñu Casamance pour ñu mëna am jamm suñu commune yalla na ñaani nangu parce que ñi ngi tollu ci situation bo xamné ñepp jamm lañuy ñaan té la famille de Cheikh Mahfou ñun am nañu yaakar ci yeen Sénégal amna yaakar ci yeen bu ngeen ñaané lepp lo xamné nit ñi ñu ngi ragal du am ñu ci vraiment def lepp lo xamné amnañu ko ñaanel ngeen yok ñaan bi xamna ni ina ngi ñaan te bëgg nañu ngeen yok ñaan bu ñu amé jamm nañ am développement parce que bo talé def dara da nga fekk d'abord nga am jamm pour ñu mëna def des actions de développement il faut d'abord avoir la paix et la paix ñun fu ñu nekk ni surtout ñun wa Casamance soxla nañu di ma sawulé père ñoo xamné duggu ñu fu nekk muy Gambie muy Guinée muy au niveau de l'international ak ñu fi nekk parce que gis nañu gamu bi dans les conditions ziaré bi ci conditions yu ko défé déplacement bi metti na parce que les transporteurs sont en grève donc ñi ngi ñaan suñu sëñ ñi fi nekk dañuy ñaan ñi jamm dañu ci parce que waxtan rek mo mëna indi jamm parce que bu amé problème melni c'est la population ñi ñoo ci sonn tay warna am affluence bu upp bi ni ñu bari mënu ñu parce que mënu ñu am moins de déplacement donc yalla nak problème bi nek bo xamne mo nek di créer situation bi yalla nak ñu transporteur ak état ñu jubo ndax population bi mëna genn ci situation bi di remercier ñepp ño xamne ñi ngi ci commune parce que fi ziyara bi commune bi yëpp ci taxaw les villages environnants ñoo lañu fi dimbalé japp ci liguey bi comme ay talibé tout ay talibé jëpp ñom ay talibé ñu talibé lañu bokk ak ñepp ñu organiser jappalé ñu fi nek ñu organiser ñu yex fi ñex ni yalla na yalla may jamm amin dina dem ci honorable député ah tay dé amna suñu chance la tay nga ñu nga fekké suñu ziar yeen yalla di plaider au niveau de l'Assemblée nationale pour lo xamné population bi loolu la bëgg ñun fi la famille chérifienne fi moy suñu Touba suñu yoon ba ngi ni baaxu amna ci yaakaar nak comme nañ ko défar néna ñu buñu paré signal nañ ñu défar yoon bi mais man néwona ñu jëkke fi parce que priorité bi fi la rek suñu sérigne Casamance ñu fi la yaakaar Touba ñu koy défar Tiwao ñu koy défar fepp ñu koy défar ñun tam fi la yaakaar donc xamna né il faut nga plaider ci lolu parce que buñu joggé ci gabou bi amna benen gabou bi ñëw bu ci nawet lay tombé ça sera à Dar Salam Sherif té yoon bi ak état yoon bi pour nit ñi mëna traverser fi de égg fofu ça sera très difficile et ñun ñu bari ñu fi ñëw il y a beaucoup de personnes xamné dañu ñëw ci gabou yi donc état de la route nañ ñu jappalé ñu défar ko bala ñu dugg ci nawet bi donc ma ngi remercier ñepp yalla ñepp ñu ñëw lepp ñu fi jot def comme ñaan yalla na ñepp jot ci ñaan bi yalla na fari bi tam ñepp ju fi nek yalla may leen wër bu yaram yalla nañu ziar bi ñepp yi ñëw tam yalla nañu fekk ci jamm merci beaucoup bismillahir rahmanir rahim as-salatu wassalamu ala rasulullah sallallahu alayhi wasallam gannaaw bu ñu sante yalla julli si yonnante muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ngi jël cadeau ci touru délégation le président Ousmane Sonko ñew fi ak délégation bi le maire de Kataba tuddu sank indi nuyo suñu kilifa le maire de Ziguinchor muy le président Ousmane Sonko di jox nuyo bi khalif bi yor khalifa bi tay ci ziyara cheikhna cheikh mahfouz cheikh samsidin aydara gannaaw bu mo nuyé
خليف بي ماغي نويو بريفي موي بريفي لا كوي ووي باسكو تاي موم سو بريفي جولول لا وايي موم مو في نييو تخاو تاي بريفي ديبارتمان دو بينيولا ديكو نويو غناو بوما نويي غوفرنور دو لا ريجون دو زيغانشور وايي دي نويو اونوراب ديبوتي docteur Nima Goudiaby di nuyu le maire monsieur le maire de la commune de Signan Ansoumane Sané nuyu le maire de Kataba mi ñi dalal di koy jajeufal ndax bum ñu bolé ci mbirom bi parce que mbir mi mom moko organiser mu invité ñu ñu ñew téw dina ci dalusi di nuyu le maire Alfsène Diémé le maire de la commune de Djignaké nuyu le maire Seku Badji maire de la commune de Djouloulou di nuyu suñu adjoint ak suñu adjointe yépp ñew téw ci bëss ni mu don bëss bu mat ci département Bignona fep ci senegal ziyara daru khairi ñepp dañ koy ciow ren nak ñi am ben taxaw setlu bu ñi def mu doon ay galankor taxna be nit ñi fi waron ñew jotto ñoo ñew fekke waye comme ni koy waxe rek gannaaw yene baangi fofu inshallah lepp luñ fi ñaan na len yegg waye nak du té ñu wax ci mbir momu parce que sank le maire de Kataba wax na ni que ci jamma le lepp xaj bëgg luñ développement waye développement tok waxtaan lekkelo jubo ñi défar suñu rew mom mo koy indi dina yeggali nuyo bi ci chef de service fi tew yeb wa force de défense et de sécurité mang len nuyu di nuyu chef de service régionaux yi ak départementaux waye di nuyu tamit kilifa yi diine yi ñi fi tew yeb joge ci département buma naré lim dina djum wayé dé mangi ragné ay kilifa yi nek ci département bi ki yor khalifa bu mandégam mang lay nuyu di nuyu bepp daaya bi joge ci département bi ci région bi ci sous région bi joge sénégal ma ngi len di nuyu di ñaan yalla luñu fi dajale tay mu don xewal yi nga xamanteni dina wacc ci casamance dina wacc ci sénégal bu mo waxe lolou moy yag nañu fi ñew ci suñu tour neen waye tay yalla defna ñu ñew fi ci touru ben taxaway moy manam waxna sank ni que man maire bi ñona la waye ñewna ci touru président Ousmane Sonko yalla defna buñ fi doon ñew teral nañu teruñu teral ñu waye tay ñu ñew ak benen dombal tank yalla na lolu jik daru xair num ñu suñu ñew daru xair di uti ci ñaan num ñu jige be tay ñi am ay dombal tank yalla na ke lolu jik tamit dekk bi na jik casamance na jik senegal war ngal kep bima delu ci jamm
ñu ngi sétlu ni que Sénégal mo ngi ci ay goudi yu lendeum té ñepp xam nañ ko ñu ngi wo kilifa yi diiné yi nañ ci addu nañ ci wax ndaxte wax dafa jot amone na fi ay jamono ci ginaaw mars 2021 ki fekke won ñaawut lolu mu amaat té liko indi ñepp sédé nañ ko fitna yemul ci bop borom nañ ci wax nañ ci ñaan ndax lepp mëna téggu ci suuf Sénégal continue ci jamm ndax té duñu tabax dëkk ba muy meñ ñi wara outil li nga xamanteni mom mo koy normal du yomb waye be ñu ngi ñaan kilifa yi diine yi ñi wax ci bala li ñaaw di yeggse ndax te li ñaaw lolu ñepp mën nañu xalaat fu mu mëna yegg xeyna dinañ xol fu muy dinañ xam fu muy tambalé mais xeyna fu muy jëmé dana jafé pour ñu mën ko nat kon motax bala xey di am ñi ngi wote kilifa yi diine yi nañ ci jog waye tamit nañ ci ñaan bëpp ñaan bu ci mëna def ndax yalla sorti ci ndox bu sedd guuy ñu koy sakku ci njaboot cheikhna cheikh samsidine aidara di dello jukkal moy ñi japp ci organisation bi di dello jukkal suñu mag muy porte parole kër gi mu yag ñu téru ci ziyara bi té di ñaan yalla deën bu waxtu bi joté mbolo mi ñew na upp li mbolo mi ñew tay nañ ko multiplier ay yoon yoon ndax té ndaje buñ fi def out ci ñaan la waye tamit wéccio xalaat la ndax mëna tabax suñu réew ndax mëna am kom kom ci Sénégal donc ma ngi nuyu ñep di gëreum ñep ma ngi leen di naan assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim mbolo mi sëriñ bi mi ngi wax ne gannaaw bu ñu santé yalla jul ci yent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi yëkëti kaddu nuyo diko tek ci mbolo gi fi tok ñep di rafetlu jotaay gi bu baakha baakha baax di nuyu khalifa bi cheikh mohammed fadal ak rakam yi fi tew ñep rawati na nak wa ahlul bayt rasul sallallahu alayhi wa sallam ne autorité administrative fi tok ak kep kuy talibé ak mbokk yi fi tok dekkendo yu fi ne señ bi mi ngi yëkëti kaddu nuyo diko tek sen ndod ne bu lolou wesso yalla dafa wax ne inna ja'alnakum shuban wa qaba'ila litarafu inna akramakum inna allah aqakum yelentu bi ñew sallallahu alayhi wa sallam mune inna ma bu'istu litamima maqarimul akhlaq yalla suñu borom daf ñu bind ñu nek ay tribu ak ay nation pour ñu xamanté ñu jokkalanté ci lu baax di dimbalanté ci lu baax ne buñuy ñew sank ci yoon bi mang koy wax ci auto bi ne suñu kilif Sénégal mais yalla may nañu lu reuy ne Sénégal yalla may nañu lu reuy tay bo gisé darul khair darul salam tay bo gisé darul khair gis darul salam numu xëccio ci bir Allah numu xëccio ci bir Allah bi nga xalaat kilif ku sos li tay nga xalaat ki te ku sos li tay ay 1800 ci ay 1800 lan mo newon tay fi ci darul jamono yoyu lan mo nekkon fi ci darul khair ak darul salam ak darul salam
kon nga xamne alquran moy deug pass pass deug mo waral lolu mo waral li parce que ki sos li ne ki sos li deret yonnati bi la sallallahu alayhi wa sallam munon na yam ci gem gemam ci gem gemam yam fu mu yam di julli wor top yalla mais jihad fi sabilillah mu jaral koko mu beywaram ci diine gi mu joge fu sore comme niko yalla waxe inna ja'alna khumshuban wa qaba'ila litaraf mu ñew fi tubal tubal jangale jangale bey ci tolu mamam bey ci tolu mamam ligey fi lu reey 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 jamono joju ne jamono joju courant amu fi tay courant amu fi de dañuy luñu ventilo ventilo yi di uppote neew fi won de ñom taluñu ko won taluñu ko won jihad nañ jël sen bakkan jël sen bakkan jox ko yalla jox ko yonnte bi sallallahu alaihi wasallam taxaw ci taxaway bu rafet lolu di dox ne lolu di dox batay ñu ñoo jot ba tay ñun ñi jot ci yonnte bi sen mam dafa ne sen mam dafa wax ne ku gën ci yeen moy ku gën jiko moy ku gën jiko alal bu fekk dañ doon gënante ci alal bu dé dañuy gënante ci alal kon tay haman am tour kon tay haman dina am tour dé bu dé dañ doon gënante ci bu dé dañuy gënante ci alal kon firawna am tour kon dañ doon gënante bu dé dañuy gënante ci alal kon tay wa israël kon wa israël duñu wax dara yahudi duñu guñu wax dara ngi tay lu bax ci aduna ndax lu bax ñom ñoko yor luñuy gënante né luñuy gënante moy luñu yonti bi wax dañ ma gung dañ ma yondi dañ ka yondi pour ma ñow matali jikko pour mu matali jikko yu bax yi lan moy jikko ju bax lan moy jikko ju bax lan moy jikko ju bax moy kersa yermande mbegel sutura japante beugante suturalante lolou moy jikko ju bax kulako uppale mola gën mota yalla neena mota yalla wax ne bind na ngeen nek ay nation ma len bind na ngeen nek ay nation ay peuple ay tribu ay secte ñi ñu xess ñi ñu ñuul may ken gënul ken way ken gënul ken xam nga fuñu gënante xam nga fuñu gënante mo ci ragal yalla donc xoli ne xoli cherif cherif ñu ngi leen di ñaan sen cherno aline du khalifa alhaji abubakar saw sa jigen shor mu ngi ñaan ci sa tour tay buñu toge fi buñu toge fi ñu daw ay kilomètre ñew fi ñu daw ay kilomètre ñew ba fi yaakar mo yaakar tax kuñu yaakar ne kuñu yaakar sen mam sen mam ana sen mam ana sen mam gisuñu ko gisuñu ko kuñu gis kuñu gis yow lañu gis yaak say rak luñu dekkon sen mam ñu leewon sen mam ah ñu ko yaakaré ñing leen ko yaakaré yeen ay dara dekk bi nak ne dekk bi nak metti na tangana jaxle nañ yalla tag nako yalla tag nako ci alquran لقد جاءكم رسول يلا وحنا لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليكم ما عنتم عزيز عليكم ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين لول لا نتاغي يونت تي بونو جاخلي تي بونو جاخلي تي يان ني لا ني ديم گم نانيو ني گم نانيو بونو توگي سن ويت بونو توگي سن ويت مبوغل بو نارون نيو مبوغل بو نارونا نيو يالا تگي يالا دينا كو تگ غير سن جيم لول لا ميون سن مام گيسنا بگ نان gëm nañu ne gëm nañu ne buñu taxawé sen wét buñu taxawé sen wét lu baax rek lañ ci mëna lu baax rek lañ ci mëna jëlé yaakar lañ ci mëna yaakar rek lañ ci mëna jëlé yalla mi nga xamantene dina nangul jaam bi ci éthiopie jaam bi ci éthiopie kon nak yalla nangul koko yalla nangul koko muy julit rek té muy julit rek kon nak war nañu mëna yaakar lu ëppal lolu ci ay njabot war nañu mëna yaakar lu ëppal lolu ci njabot bi yentu bi sallallahu alayhi wasallam ngir jibril biko yalla sakke defna 10000 ans tok ben place xamul fuñ ko yelle xamul turum yalla oko ne ko ya jibril yalla oko ne ko ya jibril kérok lay soga xamni ki mom moy jibril kérok lay doko xamni moy jibril moko mu ñew ñew ci suuf mu ñew ci suuf ci suufu lalam mu gis fa ñu fa bind la ilaha illallah mu gis fa ñu fa bind la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko mu ne ko kan moy mu laaj ko ne ko yalla kan moy ki ko ki mo tax ma sak la mu ne ko ki mo tax ma sak lepp ki moy yonent yalla ki moy yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mo tax ma créer lepp ki mo tax ma bind lepp ci aduna aljana ci barkem la amé suuf ci barke yonent yalla muhammad la amé lepp lu yalla bind ci barke yonent yalla muhammad la amé kon koku moy sen mam kon bok kon budé yalla ko jox ciir budé yalla ko jox ciir gogo yen ngeen nek ay deretam yen ngay ni ay deretam luñu mëna yaakar fenen luñu mëna yaakar fenen dañ koy doublé yaakar ko ci yeen dañ koy doublé yaakar ko ci yeen ñi tok bu ngeen doon ñaan demb bu ngeen doon ñaan demb yokoleen ñaani ngir sénégal dé ngir sénégal dé fu mu jëm fu mu jëm borom ku yalla may ku yalla may war nga xamni tit nañ war nga xamni tit nañ borom kër yi tit nañ borom kër yi tit nañ
njaboti borom jiko yakuna jiko yakuna te lolou mo taxone ñew sen mam te lolou taxone sen mam ñew fi comme lolou taxone sen mam ñew fi serigne sangi fi serigne sangi fi borom xam xam yaangi fi ñingi waré ñingi wax yenit ñaan len ñaan len sen barkay mam inna allah la yughayyir la lu khayr ma biqawmin hatta lu khayr ma bi anfusikum ñingi am yaakar ci yeen di len ziyara di xamni suma tank tay di xamni tankam tay tank khalif alhaj abubakar saw tank khalaj abubakar saw kolere la kolere la kharito kharito tay yalla tax ak njabot gi lolou la ñew feddeli lolou la ñew feddeli sama bayam don ko def bayam dan ko def magami def ko momit mu ñew def ko amuñu ken amuñu ken ci casamance bi ku len moy yene suñu kharit yenay sani xarit yenay ay ndiatige yenay lepp yalna yalla guddal sen yalna yalla guddal sen fan khalifa bi khalifa bi yalna yalla guddal sen yalna yalla guddal sen yalla may ko wer waxon nako sax waxon nako sax omar ibn abdul aziz omar ibn abdul aziz bi mu jele khilafa ci egypte jabaram dafa duggu jabaram da duggu fekko muy joy munako sama borom keur munako borom keur loy joy munako munako joyuma joyuma nit dafa gaay nan nit dade damay joy ne ngir yen bima yalla yel yen bima yalla hel dafa 10 ngir ngir magni ndaw ñi ñu febar amul ñi bu amul ñak ñi ñak ñep ñep soxlay mako soxlay yow ya ko yor ummati muhammad ummati muhammad kon te yalla bu kon nak tay bu ko yalla dogale ci yow ma dem gis suñu borom mu gis borom yalla dina ma laaj lan nga def ci digeenté yalla dina ko laaj lan nga def sa digeenté ak nit ñi khilafa yombul kon khilafa yombul señ bi yalla nak yalla may xolu muñ xol bi yalla nako yalla may xolu muñ yalla wëral ceeram yalla barkel khilafa am mu bëgg yegg ligéyu bayam yalla nako fa yalla yalla nako fa yalla yegge daru khair daru khair la tuddu jam rek fi am yalla yalla def jubo yalla def dego yalla def ko ci njabo yalla def sutura ci barke yi sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah mbok julliti ñu ngi leen di nuyu ganaw bu ñu santé suñu borom julliti ci yonentam bu tedd bi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk touram ak santam di jital ci nuyo bi ki nga xamni ni tay moy khalifu general cheikh na cheikh mahfouz aydara di cherif sidati aydara ñu koy nuyu diko ziar diko jox waccu wal di nuyu tamit ki nga xamne ni tay moy khalifu general cherif samsidine aydara di cherif cheikh mohammed fadel bu neene samsidine aydara diko nuyu mom ak ay rakam ak njabotam ak ay talibé di nuyu tamit ñi nga xamne ni ay kilifa diine lañu kilifa aada lañu baye ko seeni gox ñew fekke bëss bi donc di nuyu tamit délégation yi nga xamne ni ñoo baye ko ci sous région bi liko dalé Gambie Guinée Bissau Guinée Conakry di len nuyu di len dalal fi ci arrondissement bu Kataba 1 di len nuyu ci touru Son Excellence, Monsieur le Président de la République, Cheikh Macky Sall. Dilen nuyu aussi ci touru ki nga xamni tay moy le Premier Ministre de la République du Sénégal moy Monsieur Amadou Ba. Dilen nuyu ci touru le Ministre de l'Intérieur Abdoulaye Antoine Félix Diom. Dilen nuyu ci touru membre gouvernement du Sénégal yépp. Waye tamit di len nuyu ci touru gouverneur de la région de Ziguinchor Cheikh Gueye Diouf di len nuyu ci touru le préfet du département de Bignona Monsieur Magat Diouf di len nuyu tamit ci touru délégation bi nga xamné ni mom la andal Monsieur le maire de la commune de Kataba 1 limna fi légui sen tour di nuyu aussi ki nga xamné ni tay moy le porte-parole di kharif Cherif Boune ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu tamit le président du comité d'organisation monsieur le porte-parole ñu ngi lay ñaan nga jotali suñu nuyo le khalif général di ko wax ni tay ku fi ñew comme liko señ bi waxe legui dañ fi ñew pour outi ñaan kon ñun tamit dañ fi ñew tay pour talal suñu loxo pour khalif bi ñaanal ñu waye tamit ñaanal le président de la république
son excellence monsieur Macky Sall ñaanal le premier ministre ñaanal membre gouvernement bi mais ñaanal tamit délégation bi nga xamné ni ñom la fi andal tay di rafetlu tamit cadeau témoignage yi nga xamné ni le président du comité d'organisation def nako fi légui jëmele ko ci chef de service yi di wax ni rek ñun ñi nga xamné ño fi nekkal togal fi administration togal fi état ndigal yoy lañ jot ndigal li ñu jot moy fexé ba bëpp këru diiné rawati na nak fi nak dar salam ak daru khairi kep ku ayé ñu ñew gungé la jappalé la ci organisation bobu donc ndigal bobu lañ jot di wax ni témoignage yi nga xamné ni jot nañ ko fi def ci du jëm ci man venant du maire de la commune de Kataba 1 chez Alassane Diata di wax ni témoignage yi nga def ci man lolou bu amé tay c'est parce que sama ginaaw amna fi équipe bu baax amna fi ay agents de l'état yo xamné ni xamnañ seen liguey té aussi ñu ngi koy def ci anam yu mucc ayib di rafetlu ci lolou ma ngi rafetlu té wayu élément sapeur pompier yi ñu leen di remercier depuis demb ba légui ñi ngi fi di accompagner le comité d'organisation donc tay nak cadeau gi du sori ndax tay bësu ñaan la bësu fateliku suñu borom la waye tamit bësu fateliku ki nga xamné ni mo sant dëkk bi suñu mam joju nekkon jambaru l'islam ligéel l'islam ñu koy ñaanal yalla nako yalla yalla yok leram ganaw nak jotay bi jotay yu ñaan la donc dañuy nan c'est le porte parole nan ñu waxal le khalif pour mu ñaanal suñu rew ñaanal le chef de l'état aussi ñaanal le membre du gouvernement comme nim ko waxe legui mais ñaanal tamit ñi nga xamné ni ño fi bayeko fan yi ci ginaaw ci accident yi metti ndaxte ci diru fukki fan lu ëpp juroom benn fukki nit genn nañ aduna ci anam yu metti donc buñ fi toogé tay war nañu ñooñ tamit ñaanal leen ñaanal tamit ñi nga xamné tamit ñoo ñu jitu ba yalla xaral leen aljana bu loolu wesso monsieur le porte parole bu loolu wesso amna mbekté wax ni état du sénégal amna yéné def fi ay réalisation yu bari amna yo xamné ni tambalé nañu mais amna yo xamné ni tambalé guñu yu tambalé yi ci biir arrondissement bi mën nañ ci lim le pont de djululu bi nga xamné ni tay nekkon na une très vieille doléance parce que suma djumul depuis les années 60 ba légui pont djululu bi mu ngi fi won nek fi ci anam yu doy war yu xawa inquiétant mais alhamdoulillah liguey bi tambali na am nañ yaakaani fi ak ñaari weer wala ñetti weer pont bi dinañ ko livrer ba population yi ak usagers yi mën ko jëfëndeko mom ak le pont de Bayla di wax ni tamit amna benen projet bo xamné ni le maire de je pense que de Kataba wax nako ci biir kaddoom moy la route bi nga xamné moy jëlé Kataba 1 dem ba Dar Salam di jaar Daru Khairi donc projet bobu aussi amnañ yaakaar ni fi ak ay fan yu neew wala fi ak ay weer liggéey bi nañ tambalé ba yalla mayñu fi ak diwen buñ fi dajéaté pour magal bëss bi ñu am suñu tali bu rafet tali bu yañ té lolu projet bo xamné ni état du sénégal financer nako ba paré aussi bo ñu jëlé lu jëm ci walu électrification rurale damay fateli ni rek les maires am nañ dajé bu am solo bu nara am au début du mois de février feulé ci gouvernance bu Ziguinchor pour mëna xam commune bu nek maire bu né di nga wax sa dëkk yi nga xamné ni am nañ courant ak dëkk yi amul courant donc am nañ yaakaar ni ak projet bobu dinañ fexé état dina fexé ba électrifier tous les villages yi nga xamné ño nek ci biir réew mi ño nek ci biir arrondissement bu Kataba 1 parce que lolu moy yene nguur bu Sénégal fexé ba fi ak 2025 tous les villages du Sénégal soient électrifiés
té lolu ligéy bobu tambalé nañ ko am nañ yaakar ni depuis yi nga xamné ño wër daru khayri ak dar salam dëkk yoy tam dinañ bénéficier ci projet yoy mais projet yi mo fi lim yépp ak yi nga xamné limu malen li tax ñu soti moy ñaan donc c'est le porte-parole ñi ngi lay ñaan nga waxal ñu xalim bi mu ñaanal suñu mu ñaan suñu borom ba projet yoy yépp yalla suñu borom mëna leen sotin ndax té fi tay jamono ji lepp lu fi soti rek yalla suñu borom moko sotin lepp lu fi bax rek yalla suñu borom moko baxal té xam nañ ni fi bërebu ñaan kay la parce que ñun biñ fi nekk ak légui légui mot juroomi at waye at buñ fi ñëw rek ñi ngi yek yokuté donc xam nañ ni xalé bi mu ngi ñi ñaanal ci luñu yek ak luñu yegul waye projet yi nga xamné lim na ko fi légui mu nek ay projet yo xamné population bi mu ngi am yaakar bu reuy ci ñooñu donc ñi ngi sapp suñu loxo khalif bi mu ñaanal ñu ba yalla suñu borom sortil projet yoy di wax ni tak en tant que sous-préfet bu arrondissement bu Kataba 1 dama am contenté bu mak vraiment ci digënté lima sellu ci digënté këru diiné yi nga xamné ño nek ci biir arrondissement bi ndaxte sa yu benn kër diiné ay dang koy fekk yeneen këru diiné yi donc loolu day wone ni fii ci arrondissement bu Kataba 1 këru diiné yépp dañoo booloo nekk benn bootu si si ginnaaw famille Serif Kunda donc loolu vraiment li ma bëggoon témoigné la si suñuy kanam yu gan di wax ni ñi nga xam ne ni aussi ñoo fi ñëw tey am ay jafe-jafe wala am yaakaar wala am li nga xam ne ni moom nooy moom lañu bëgg yàlla nañu yàlla may ba seen bëgg-bëgg yooyu ak seen jafe-jafe yooyu yëpp Moussa Farao di wax ni tamit que man tey damay considérer sama bopp comme un membre de la famille ndaxte xam naa ni bi ma fi ñëwee ak léegi yàggut waaye xam naa ni fiñ ma teg am na ñu bëri ñoo xam ne ni xëy na juddoo nañ si arrondissement bi teg ñu leen foofu waaye loolu maa ngi koy santé suñu borom di wax ni nag le président du comité d' organisation yéene état mooy bépp manifestation religieuse bu am état mu ñëw mu accompagné la mu appuyé la mu jàppale la à travers ses services te loolu biñ fi nekkee ba léegi ñu ngi si tànk yooyu te incha allah suñu yéene mooy li ñu def ren ñu def lu ëpp loolu diwén donc maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wabarakatu ngeen jëf ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonente bi salallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen nuyu bu baax a baax ñu ngi leen sant ñu ngi leen gërëm si turu xalif général Serif Cheikh Mohamed Fadel bu ne ne wul Cheikh Samsidine wul Cheikh Cheikh Mahfou Laba wul Cheikh Cheikh Mohamed Fadel wul Mamine di ko ñaanal yàlla yàlla may ko wér ak guddu fan waaye di nuyu magam bi toog si wetam Serif Cheikh Samsidine wul Cheikh Abba ak rakam yi fi nekk ak taalibe yi ak dëkkandoor yi ak gan yi nga xam ne fa tabarkallah ñuy bàyyeekoo fu nekk dinaa nuyu commencé ko délégation bi jóge Guinée Bissau monsieur Diassi Fodé Diassi ñëw na fii si turu président Guinée Bissau Omar Sissoko Mbalo maa ngi lay nuyu di nuyu président di nuyu Guinée waa Guinée Bissau yëpp maa ngi nuyu tamit chefo bu Faraba El Hadj Sagna ñëw na fi tamit si turu waa Gambia yëpp waaye si turu aussi président Adama Barrow ñu ngi lay nuyu di la di nuyu président di nuyu waa Faraba di nuyu waa Gambia yëpp maa ngi nuyu bu baax waa Mahamouda waa Darul Khayri waa Dar Salaam waa Binako waa Baya waa Dar Salaam Sagnaadior waa Bagnère waa Sibi Kuroto waa Ngore waa Mpak waa Hamdani waa Kawsara waa kër Cheikh Nassé Sadbou di nuyu julliti yëpp xalif généraux yi nekk Kalounaay Boulouf Foñi Foñi Diaban Naaran Balanta Kunda Pakaw Fuladou
ñu ngi leen nuyu ñoom yépp di leen sant di leen gërëm ci seen taxaway nuyu daayira yépp nuyu fondation yépp fondation Cheikh Cheikh Mahfouz di nuyu sunu xarit général Cheikh Cheikh Mahfouz Cheikh Cheikh Sidat ou le Cheikh Abba di ko ñaanal yalla wër ak guddu fan di nuyu porte parole am muy ni tok Cheikh Bounene di nuyu sunu set cheikh yi ñi nga xamne xeexal nañ leen legi ñom ño yoré kala yu magi tok fi ni ci kaw té ma sha Allah tay yalla ñom la tan ñu nek ay ambassadeur islam waye ñu nek tamit ay ambassadeur extraordinaire wa keur cheikh Shamsidine Aïdara kon tay ñuy ni mission lañu am mission lañ néwon mission bobu lañuy continuer moy rek di beuy ci tolu sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam cheikh moulay muy ni tok cheikh jonkon cheikh cheikh moulay aïda cheikh jonkon conté jogé be faraba gambia cheikh abba aïda Cheikh Ibrahima Touré Cheikh Abdoulaye Badji nekon sunu maireu Kataba mom tam cheikhal nagn ko Cheikh Ibrahima Diallo ak Cheikh Idrissa Tiane joge Djourou Yalla def na ñi fa tabarakallah la Yalla dogal ñu cheikhal len waxnako Cheikh Ibrahima Touré waxnako Cheikh Ibrahima Djunkum konté waxnako yalla dafa def té ñom lañ xéxal ñoy ambassadeur islam kon lolu décoration la bu maga mag bo xamné tradition prophétique la lolu moy ñun sunu cër sunu manam décoration bu gëna kawé buñ la défé xéx mom fa tabarakallah manam yow ya nek sunu wëtt fuñu nekul rek mën nga ñu fa représenter fuñu nekul rek mën nga ko jox sen adiya sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam fuñu nekul rek mën fa taxabal wa keur cheikhna yeb ñi ñaan yalla may len wër ak guddu fan te mu jig len ñu dajé fi ay dewen yu bari ñu xéxal tamit ñeneen ak ñeneen sen taxaway ak sen liggéey ak bëgg wa keur yaronte bi sallallahu alaihi wasallam mo tax ñu am li du dañu bari xaaliss wala ñofi man wala ñofi gëna rafet dedet waye nangu lijeel tolu sayyiduna muhammad nangu wacce sa bop nangu top kilifa yi di deug ndewal kilifa yi kon félicitations mabrouk aleikum ñu ngi leen sante ñu ngi leen gëreem ñu ngi leen ñaanal ci touru khalif général ci touru kilifa yi fi nek yépp monsieur le sous préfet ñu ngi lay nuyu ak sa délégation deug nañu ca demande ñun alhamdullilah ci lool lañ nek ñaan mom moy suñu doole damay ne sax ñaan moy suñu arme parce que yalla lañuy wax yalla mo man lepp yalla mo mom lepp inshallah nañ ci taxaw na saxel dal na xel gouvernement bi Amadou Ba dal ak président de la république Macky Sall na xelam dal ñun fuñu nekkon demb rek fofu lañuy nek li nga xamne ndogol yalla la ñun dañuy top rek amuñ ci ñaari xalaat kon dañ leen di ñaanal ñaanal sa collaborateur yi ñaanal ministre de l'intérieur gouverneur ak préfet ak premier ministre ak président de la république waye ñaanal sénégal parce que sénégal mo ñu ñor ñun yépp dina féliciter sama rak cheikh lara bass aïdara ci défi bu nga xamne relevé nako amona ay moment dañ yakarane ziaré bi du am wala bu amé tamit xeyna ci neeg bi lañ ko naron def waye yalla delona lepp place am mu gëm limuy ñu distraire ci liggéey bobu ñepp xaj nañ ci ñepp am nañ ci place waye le défi a été relevé avec succès avec fierté donc c'est la continuité inshallah monsieur le madame la présidente de l'Assemblée, la vice-présidente de l'Assemblée nationale et du conseil départemental.
Nima, docteur Nima Goudjabi, nous voulons vous féliciter sur sa nomination et sa élection. Nous avons dit que nous avons dit que l'Islam a fait un cœur de l'Islam. Mais les gens qui connaissent comment ils travaillent, comment ils travaillent les enfants d'Adam. Et l'exemple de ce qui est pour toi, c'est pour que nous nous sentons bien, nous nous demandons de nous féliciter. Dieu nous a réussi. Nous avons représenté les gens de Casamance sur le bureau de l'Assemblée nationale du Sénégal. Monsieur le maire de Kataba, nous nous sentons, nous nous remercions. Le maire de Djouloulou, le maire de Djingaki. Nous sommes tous les membres de Kataba. Waxtan na fi ak ñom sen taxaway rafetna amna luñuy def ci kër ji la rabass waxnako monsieur le maire de Bignona ginaaw sa casquette maire de Bignona wax nga fi ci tour président Ousmane Sonko ñu ngi koy centre ñu ngi koy gëreum ñu ngi koy ñaanal waxon na la ci biir lo xamne fatabakallah def nako fi té bétay souvenir la ñun dé faral ñu kenn yalla lañu faral Yunus sallallahu alayhi wasallam moy sunu leader waye kep ku fi ñew nga ne dama ñew pour ñaan wallahi dañ lay ñaanal président Ousmane Sonko bu mu fi ñewé pour la première fois fekk fi khalifa bi yalla xare ko aljana khal sunu khalif cheikh atta de ko ñaanal bu mu ko ñaanalé alhamdullilah kenen tamit ñewon na fi ak kenen ñu leen di ñaanal président Macky Sall sax ñewon na fi ñu ñaanal ko lolu du jamono yi kon ñun ñaan lañu am waye yalla moy dogal waye yalla pour mu nang say ñaan day fekk nga nek ci yoon bu baax te ngay wax lu baax ngay dox lu baax ngay outi jamm yalla jamm la tudde yama yalla du fitna fitna setan mo tudde fitna lolu baaxna ñu xam ko pour opposition comme pour pouvoir responsable politique yi nañu baye jël Sénégal en otage fuñu tollu ni frontière intérieure Sénégal dañ ko tej kenn mënul dem pen à cause de la grève des transporteurs motax dañuy lancer appel à l'autorité étatique suprême moy son excellence le président de la république Macky Sall mu am yermande ci kilifa diiné yi jamono gamo lañuy nek bala ñuy dugg ci wéru ko weekend bu nek samedi bu nek bës bu nek ay gamo la nit ñi dañuy joggé fu ne mu nangu may gouvernement waxtan ak transporteur yi te ñu déggo ñu sonné l'intérêt du peuple sénégalais intérêt peuple sénégalais nekul seulement ay élection lu tax bu élection joté rek ñu né intérêt du peuple sénégalais mais intérêt du peuple sénégalais actuellement intérêt bi topato ñu ko parce que kenn mënul dem kenn mënul dik yeug saret yeug vélo duggu gal lool yépp ay risque la yoy ñoo gëna bon sax ke nga duggu bis kon lolu ñuy ñaan président mu trouver ci solution may nuyu bu baax cheikh kadjali silla bi nga xamne fa tabarakallah cheikh ibrahima moko togal fi joge be 40 ba di nuyu sama harit imam yusuf sanya bu cheikh arfan kemo sanya mandegan di nuyu la délégation de madame le ministre Assom Diatta imam beng PCA jité ko imam gassama jabi bu piran ñu ngi lay nuyu ñi nuyu kilifa yi ñu joggé pakaw ñu joggé grand imam de birkama ñu koy nuyu touré nuyu wa buluf wa foñi ak wa kalunaay ak invité yépp fatabakallah di nuyu wa presse di nuyu les forces de défense et de sécurité amuñu sen fay sen taxway rafetna demba waxna ko fi nuyu nañ sen général ñaari général généraux yi may Moussa Fall ak Cheikh Wad ci sen taxway président Abdoulaye Balde ñëw na fi ñu ngi koy sante ñu ngi koy gëreum ci taxwayam wa Sénélec ñu ngi leen sante ñu ngi leen gëreum wa sonatel ak kep ko xamne def na ci bëss bi kon ngeen bal ma duñu guddal dañuy def rek jox khalifa bi mu ñaanal nit ñi parce que voyage yi day metti amna ño xamne fu ñuy joge dafa sori
waye xamne fi de ñaan la jang nañ presque 59 fois le coran xatma bobu la cheikh mamina ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar lolu kesse woné na né fa tabarakallah ñaan yoy bu soob yalla dina nangu ko frankero ra ci bor waaw sous préfet lañuy ñaan sous préfet lañuy ñaan mo inviter ñu wa frontière siliti pour gani wara delu ndax ñu mëna delu ci jamm parce que dañuy wuti occasion budé auto yi taxaw la mën nañ dem rek romb waye kuy wut occasion hayra timis fekk la fi wala be 20h sax yalla yalla xam nang ñu jappalé fofu ñu joggé guinée bissau tamit dañu bëgga dem nga jappalé ndax ñom yépp ñu mëna egg ci jamm assalamu alaykum rahmatullah bismillah salatu ala nabi bismillah salatu ala nabi bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina allahumma salli ala sayyidina allahumma salli ala sayyidina amin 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 allahumma amin allahumma amin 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 اللهم آمين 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 صلاة على النبي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل اللهم صل على سيدنا نيا ده صلاة على النبي badimulu badil lamoy lalu badin jibir lalu mobe dawda al konton al tonan al jam dimal ka fotom budum programo en so jande don al tentu al jey sir ko don ko be dawda fana ngol fana be jey ngi tentu wato en so jande don pulu siare min keta daru khair butum butum wato en so ngina la programo fana dan ta jande ngal tentu ngal jey bari bel lamoy lalu min yalla ke lamoy na bambana programo be hako da nabi bak baw to Allah tawala nyama ware butum haka dolan drum bari han wode e domin traje marjaw minala nale tenten kaw kolke wala lim fra jangal jey ngal tentu al nal badi marsha omar fo fanan tele besin programo ni koma ba fala le ala baraka ba ke fo wato to mala minan nal be na jang ala baraka ala baraka ala baraka la jiberona ala la la mo nyima al kamin ko wato wati su radio la al min be keren tv kal jey don kal tentu ka fale ko ala baraka Digital FM 99.9 in Brekama Town for all the businessmen and women. Move out of the darkness, follow the light. Come sell your business with us today. Home Digital FM, let your customers know what you're offering. Be on top of your competitors. Home Digital FM, we will help you stand out. Come advertise with us today for all your businesses. We offer live program coverage both on Facebook Live and on the radio. Talk source to sell your products and services. The media is in control. Tell your customers when, where, and how to meet you through Home Digital FM. Don't worry. Do your business. We will sell you out. Call us today on 734-3125 or 200-5770, 620-1413, 766-8394. Home Digital FM. Follow the light.